Assalamualaikum mbooloo mi ñu ngi siyaar mbokk jullit yeeg mbokk taalibe yëpp tey waa Ndar Fall TV ñoo ñëw fii seet si suñu maam Ousmane Dione fii ci Kër Mangary moom nag daanaka am na lu mu fekkee ci jamono sëñ Abdoulaye Fall Ndar ñu ñëwoon fii bëggoon ko ci laaj ay laaj mu defal ñu ci ay leeral bismillah Baye Ousmane mën nga. waaw man de salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu ci seeni tur ak seeni sant yàlla dogal na aduna day dox sëñ Abdoulaye Fall Ndar bàyyi ko woon na Cees ca wetu raay ba ne fa moom Moustapha Aw ak Ceernu rakkam Moustapha ak Abika ne mu ne fa yàlla dogal mu bàyyi ko fa nag ñëw fekk si sa papa fii bi mu ko fi fekkee mu yeeslu ci moom fekk sëñ Moodu Moustapha Fall la nekkoon ñu andi liggéey fii mu fekk si ko fii ci Kër Mangary ka mu fekk si ko fi yàlla dogal ñu andi liggéey bi mu ko fi fekk see ñu andi liggéey mu ne ko kër de laa bëggoon fii nga may ma kër ma dendandoo yow ànd ak yow jàppale la ci sa liggéey sa papa ne ko lool de d'accord na kontaan naa ci lool Fall ab dëkkandoo rek duma ko bañ dëkkandoo daal duma ko bañ waaye nag man naa la mooy kër de waaye tool moom dina xaw a jafe te looy wax ne koy sooraale ndax béréb la bàyyi ko ñëw fii maa ngi bàyyi ko ca sa kër gu mag dem xabaan ñu jële ma xabaan nag indi ma fii kolare mbokk tax ñu indi ma fi bi ñu fi ñëwee ma ànd ak moom di liggéey mu wàcc liggéey nee ma Abdou yoon de fii laa lay def sa njaboot saa yu xëyee mën a janoo yow Tuuba la ñëpp taamu Tuuba it moo yi fi waaye nag man naa la jégal daal def la fii ci kaw ndigal man maa la fiy def saa baay wàcc liggéey mu denc ko fii mu ngi fi la mu waxoon nit kontaan nañu ci ñu ngi koy siyaar mu ne dina fi def loo xam ne lii su ko yàlla bàyyee ku fi ñëwaate xam ne kër jullit la meebat yooyu wax ci wax yu bari sëñ Moodu Abdoulaye Fall dese ko nag matle lépp lu ñu tawat suba ba ca ngoon keneen du ko yëg de koy faj taxaw ci lu mu war a taxaw an feeg Daawuda Mbuub Njaayeen mooy ca garaas ba dëkk la woon Daawuda Mbuub moo leen yilifoon
ña fa nekkoon lépp moo leen yilifoon waaye sëñ bi ànd ak moom mu jéblu ci moom maa ngi Daawuda Mbuub ñu daal sëriñ bi biir réew mi bi réewuñu ko woto de fas la doon war fas bi mu ngi ko jële woon Ngolaar ci sa kër bokk ya ci chef du village ba fas woowu moo doon wir réew mi dëkk yi Tuuba Tuul fu ne fas waa egg na ko waaye suñu doon jub si kër donc dongo yi ak sikar bi ah léeg-léeg ñu jub si kër de borom kër gi ne attanuma leen ne dem leen fale waaye sëñ bi mooy gaynde lu ñu wax moom foofa kër ga ko tax a jóg rek lay jëf suñu eggee fekk kër ga melul na mu war a melit day talal piliyaan bi rek dañu koy buub tame ko kër ga kera salaaw day mel ni kër gu jumi woon day fekk beesaat am na ay kër yu bare bari yoo xam ne ah noonu la leen defare fii ba Tuuba Tuul ak fépp dafa wér ñuy dem ba yàlla dogal ñu nga uti Luga faal daal Luga kër Baboucar Dieng ca Luga Baboucar Dieng mos na maa jaay benn fasam boo xam ne dañu ko rawoon ci course bi mu jaay ma ko ba ma indi ko jële ko foofa bo indi ko waaye ba ma ñëwee bu ngaay dañu ma téye gendarmerie xalaa yendu ma woo ko bu wuyu ne egsi ngeen foofu ma ne waaw waaye dañu na dal di bàyyi a jox ma teral ma ba ma kifin ñu dal di may bàyyi ma dal di takk ñëw ba kees nag teggi dal di wut si Kër Mangary Serigne Abdoulaye def na fi lu ne loolu soo ñëwoon ci réew mi soo ko laajee sax ñu wax la ko moom ban at la fi ñëw at boobu nag laa jàppul binduma ko waaye am na ñu ko bind looloo taxoon ma ne la xam nga loolu dafa neex a xam ku mel ni Serigne Modou moomu to nga xam ne ci daaro bala bàyyi ko fekk si ko nexe xam nga ku dem moom bind na yëpp waaw moom am naa bu ñu noppee ci laaj yi ñu lay laaj bu ñëwee rek ñu yeggale ko ak moom incha allah waaw sëñ Abdoulaye Fall Ndar mi ngi nekk xalifa yaakaar naa ci atum 1954 waaw maanaam ba muy door xalifa dégg naa ñu ne ci kër gi la jógee Kër Mangary fii ma ànd ak moom waaw kay na ngay seet cambin mooma rek ma wax la ko nga toftal cambin mooma waaw bi muy bàyyi ko foofu man mii ma ànd ak moom bi muy jugee fii war a dem toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ma ànd ak ci Kër Mangary ka waaw ma ànd ak moom ndeysaan ñu bàyyi Moustapha ak ñoom foofu ñu njaareem Mbàkke la ñu bàyyi Moustapha moom ñu dem fekk ñu ne sëñ Asan taxaw na fekk kër ga ca ngigis ba la ñu fekk sikar si bari lool oto yi wér ko boobu sump bi ne foofu ci bayal bi foofu la Moustapha ñoom ak seen bagage ñu ne foofu ma ànd ak moom ñu dem Tuuba waaye bi ñu demee bo gis bi ñu egsee
ah yàlla dogal ñu nuyoo mu egsi ca ku baax ka ma toog fa ma toog nekk mu ñëw ne ah mbir mi de am na cuppiku ne Serigne Assane la ñu defoon xalifa waaye léegi dañoo seet téere yi xam nga mbir rek a am solo seet téere yi ñu ne ñoo marché de waaye déclaration bu Serigne Assane la jëkk Serigne Abdoulaye Fall la jëkk moom moo toppoon ci Serigne Assane Fall ah moo toppoon ci Serigne Assane Fall déedéet Serigne Abdoulaye kay ay topp waaw looloo tax dañu la ne moo ji toppoon ci Serigne Assane man maay laajte Serigne Abdoulaye daal bi ñu bàyyi ko fii fekk nañu Serigne Assane te def ca jal ba mu ne moo war a toog dégg nga waaw Serigne we daal di dem fa Serigne Fallou bi mu génse mu ne ma léegi de mbir mi suppiku na nee nañu maay xalifa bi maay xalifa bi xam naa sam mbir ma la déclaration ma Serigne Abdoulaye daa jiitu ñoo maase waaye déclare Serigne Abdoulaye daa jiitu dégg nga waaw ma ne ko ah Serigne bi de kon xam naa moom coow du fi bari suñu ne yawa rek yawa waaw ma ne ko dëkk mag yi de duñu bari coow ndax dañuy bit ku ñu ne yawa la rek yawa kon de mbir mi ñoo ko amee kon ba ngeen di jógee fii nii di dem Thiès ci fan ak fan ngeen jaaroon ñu ngi jaar Ndoyeen bii nii waaw dëkk boobu nga raw waaw foofu la ñu jaar ba ñu fa jaaree yàlla dogal fekk ñuy waxtaan di jubale ay nit ñu ne sëñ bi dañu la naroon a yónnee de nga ñëw waaye ginnaaw egsi nga sëñ bi ne waaw waaye nag ngeen baal ma dañoo am daal ay ndog dañoo am ay yitte yi ñoo wax rek ca la ñuy dox waxuñu leen kat sëñ bi daaw wàcc liggéey de bu gantu leen ñu ngeen mu ne ma ñoom dañoo xamul li ñuy doxe moo tax ñu bëggoon ñu toog fi waaye nag moom yàlla dogalu ko nan def añu daal di ñëw dem foofu Mbàkke di ñu demee Mbàkke it Mbàkke Bawol waaw Mbàkke waaw añu eke Juuf fekk ki fi nam wi jëlal nu oto raay ñu dugg dem Mbàkke fekk Serigne Assane taxaw ci kar bi bari lool ñu ne Serigne Abdoulaye daal mooy xalifa bi waaw Serigne Abdoulaye nag daal di taxaw ba mu taxawee léegi defe naa boo Serigne Fallou le bokk nañu ay jamono waaw moom Serigne Fallou waaw bokk nañu jamono de waaw seen jamono rawante wuli bokk nañ jamono lu yàgg sax waaw seen dugante rawante it jàpp ma ko waaye ñi ko jàpp soo leen ko waxee ñu ne nangam la ñu dugante ci toog xalifa gi waaw ndeysaan am du noonu waaw baax na kay waaw maanaam nee nañ sax am na ay kàddu yu ko sëñ Fallou waxoon ba muy toog xalifa yu sëñ Fallou waxoon sëñ Ablaye mu ne ko la waaw moom la ñu bëggoon bu fekkee ne am na loo ci jàpp nga dimbali ñu ci rek sëñ bi de sëñ Fallou de ay mbiram moom dama cee ñemewula xuus daal ba nag ndax ni ngeen di worwaale sëriñ si ak kilifa yi
nun dongoy séeréer yi ñi ci maandu xaw a mel ni samay waajur dañuy maandu ci seeni mbir dëgg la ndax sëñ Abdoulaye Fall dafa doon maandu ci mbiri waa kër Sëñ Tuubaa bi dëgg la ah dëgg la kay ndax dégg naa yàlla dogal na waa kër Sëñ Tuubaa bi nga xamee état bi day laajte xam nga nguur amoon na laaj ay waa këram moo tax mu yebal Sëñ Fallu mu ne àndal ak ñoom moo tax Sëñ Abdoulaye Fall bari ko Ndar ñëw foofu ah sol woon na soldaar yi defe naa yaakaar naa yor na ay garaat am yoru ko Sëñ Abdoulaye waaw yaakaar naa yoroon na ko kay ah waaw yaakaar naa bokk na si ñu amoon ay garaat kay waaw man loolu laa mën a wax rek waaw daa mel ni am na photo bu may gis mu mel ni ku tax ay garaat waaw ah man mii nag maa ngi Daawuda Mbuub ñoo doon yor xaalis bi di ko wecce ay kayit yu mag mooy addiye yi waaw addiya yi ñu doon wér ci yow la xam nga affaire bi addiya yi maa ngi moom ñoo ko doon wecce ay xaalis yu baga mag ay kayit yu mag def ko ay kayit waaw Daawuda nag seen leetar yi ngeen di yor seen rajo yi ngeen yor léegi moo defoon Daawuda moom dafa doon dox rek suñu waree dem Musnaax ñu dem daal di dem bo passé ngent waaw wuti Musnaax Daawuda doon dox diggante yi naan sëriñ waa ngi ñëw maanaam moom moo daan yëgle waaw moo daan yëgle ndeysaan woo ñi ko dajeeg nonati anko mu ne ko demati dëkk sangam nga leen ñu ngi ñëw dëgg la kay maanaam moom mooy faral di leen jiitu si dëkk yi ngeen war a jaar waaw di ko yëgle waaw moom kay de waaw suñuy fanaan mu ñëw fanaan ak ñun fanaan ak man ak Daawuda Mbuub waaw man mii nag maa doon teg noonu comme nii ma def ci lal bi waaw sëñ bi nii la sëñ bi doon def man teg fii nga tëdd si suuf Daawuda ne sa néeg bale waaw yaa gënoon a jege sëñ bi daal waaw ndeysaan loolu de laa nekke woon ba yàlla dogal sëriñ bi am fi kër gi moom yaatu woon na lool fan la woon fu mu amoon kër noonu mooy gente boobu rek dugoo ci kër gi ankay mooy kër gi waaw ndax dafa waxoon nag bi ko saa baay maye mu ne ko waaw xam naa nun kat léeg-léeg ñu dem feneen ñu jox nu ndigal waaye kon nag fii yaa ma ko may sa doom mayuma ko waaye su ma sañoon nit gente bi moom bu leen fi jiw ku fi gune yi man nañuy bay waaye nag bugguma ñu jiw fi benn garab Sëñ Abdoulaye wax loolu waaw moom loolu it Sëñ Moodu dundal ko fekke ko ndax bi Sëñ Moodu wax loolu ba muy ànd ak nun it Sëñ Abdoulaye bi ñuy def loolu it Sëñ Moodu ngi ànd ak nun Sëñ Moodu Abdoulaye Fall waaw bi mu bàyyi ko ca daara bi fii la ñëw fekk si du mu laxasu nag ànd ak nun wa am li ma ko ne waa te ñoo noppal Sëñ Moodu waaw man mi am rëcc le naa sax sëñ bi dañoo war a noppal Sëñ Moodu daaro ji mu bàyyi ko ak fitna yi mu ne bul waxati lool
ndeysaan boobu sëñ Modou Ablaye mi ngi doog a jugee daara ja waaw waaw ndeysaan wala te yow loolu nga xaw koo yërëm ne maanaam maa ñu ko kii ko xaw a yére mu ne ma waaw dama koy jàngalaat dëkk kër gi ndeysaan kër Cheikh Ibra laa koy jàngalaat est-ce kër que Cheikh Ibra liggéey rek est-ce que li ngay loolu du ko wàññi dara ndeysaan waaw waaw wax nga ma ko sànq ne liggéey de du wàññi góor yàlla dara dina na waaw da koy yokk rek xam nga mu wax noonu moo tax doom bi waxatuma ko waaw ndeysaan sëñ Cheikh waaw sëñ Modou Abdoulaye sëñ Modou Ablaye waaw waaw ndeysaan noonu lañu fi nekke moom it sëñ Ablaye juboog ñëpp ndeysaan amul murit amul tijaan mel ni sëñ Abdou Assis rek tiwaawoon awa soo fi woote magal mbaa ab liggéey doo xam kii murit la koo xam kii tijaan la man mi it mu bàyyi ma ñooñu laa lekkal say bopp rek to baax lool jullite lool neexa dekkal ndeysaan saa baay bi mu laqoo sëñ Ablaye nekkatulit ma nekkal samay mag ndeysaan tawatuñu dara dañoo ànd ak nit yi ak li ñu sunu baay jàngal rek dëgg la kay jubóog ñëpp bu man fee ne ndeysaan boobu loolu de lañu fi wéye ba ñuy waxati Keur Mangary nag borom dëkk bi baax lool ñu saa baay de si defee noonu si Ablaye mu ne ko baay Abdou Dione mooy nga ko kër de waaye man itam man Daawuda maa koy may tool boo xam ne du bàyyi fen saa tool lay doon du bàyyi ci beneen dëkk kum ko mayoon mu may ko borom de may ko Saliou Ka ak magam ñu may ko mu may ko tool ba benn tool boobu borom dëkk bi doon ko may la borom dëkk ba waxoon moom la def boobu mu fi bàyyi ko ba fee mu ne la mu waxoon gisuma beneen nit dogalaat ko tool moom kàddu yi nga xam ni sëñ Fallou jotoon na ko wax tamit sëñ Ablaye Fall Ndar buñ ci mënoon am tuuti rek li nga xam ni comme ñun ñi nga xam ay ndaw lañ fekkee wuñ jamono jooj ñu nga dimbali ñu ci man de xam nga ba sëñ ba dem ca sëñ Ablaye Fall ba ñu àndee daal boo egsi fa ma war a yem neen waaw foofu laa yem sëñ ba egg fa moom sëñ ba yeggoon ci sëñ Fall waaw ndeysaan ma diyu xam nga ak kilifa manul fu muy kifin nga jonkan am na palaas yoo xam ne dëgg la sa ak du fa waaye du mu fa jële nga xam ko dëgg la ñoom ñaar ñoo doon waxtaan seen biir waxtaan kilifa ñu fa bàyyi ko daal sëñ bi ne ma bir mi dewal batiku nañu nee nañu may xalifa bi ndeysaan ma ne kon de looloo am mooy ba ngeen bàyyeekoo si sëñ Fallou waaw dafa dem ci sëñ Fallou ba mu génnee mu wax la loolu waaw mu wax ma loolu ma ne ko kon de looloo am ndeysaan sëñ Fallou de daana kon bu fa génnee wax loolu rek looloo am moom waaw loolu de laa ko wax ba ne ko kon di si Ablaye looloo am kon nañu ko ñeme nan dellu kon Mbàkke kon kay waaw waaw ñu dellu si Mbàkke fekk si fii boobu waaye bi ñu fii egse fekkoon nañu tabal dal yeeg yooyu yëpp coow li bari de waaye bi ñu egse daa mel ni téléphone dafa ñëw la ñëw fekk bu weetati a xam ne de yegg nañu xibaar bi dégg nga kon li ma la mën a wax daal waaw
moom doon nañu werante waaye nag bindal leen atti bindu waaw ñoo maase nag ci li ma siñ bi wax ndeysaan nee na ñoo maase waaye nag dama yaakaar sa déclaration daal jëkkal ñëw loolu leerul leer na kay ah leer na kay fa mu leeree kay mooy ba mu duggee ba si ñuy sëñ Fallou duggee Touba rek dem ci biir si sëñ Fallou ba ñu bàyyi ko Mbàkke waaw wàcc dem ca Sëñ Fallu waaw maa moom waaw ñu bàyyi ko fa siñ ba ne ma mbir mi wal batiku na ñu de nee nañu mooy xalifa waaw loolu kay dara gënu koo leer ah waaw ndeysaan ah loolu de lu leer la moom ah waaw non loolu daal sëñ bi waaw sa xam-xam moo foofu lay mën a yem nag dëgg la kay ndax leen di wax ko moom dëgg la ah ndeysaan diwa defoon xalifa bi ba mu yàgg ñu del ci ne yéena xalifa bi waaw ah loolu de la ñu fa jële ndeysaan dëgg la kay ñu ne xalifa nag kenn wéranteetul ak ñun kenn xëccatewul ak ñun bo mu ànd ak Sëñ Fallu li mu ànd ak moom bu yàlla dogal mu Sëñ Fallu wàcc mu wàcc waaye defe naa ñoom ñaar ah yaakaar naa kenn ci amul xalifa yu toll ni ñoom si waaw waaw maanaam si xalifa maam Cheikh Fall yi liñ jot a gëstu waaw sëñ Abdoulaye Fall Ndar lim ci toog daanaka kenn toogagu ko ci ba jamono ji indi yow dégg nga waxal yow ban ngaa dégg samay wax ah dëgg la kay foofu nag la ñu sante yàlla waaw te bi muy toogi xalifa kat dafa am loo xam ne deesu ko wax dëgg la dees koy fekk na yorul benn oto ndeysaan ah ndeysaan li ñu doon dokki fi lépp ay fas est-ce que ay fas la ñu doon wiire fas la doon wiire ndeysaan mbaa ñu dem foo am oto mën a am mbaa saxaar ñu yéeg dug dem ndeysaan xam nga lu mel ni Louga waaw ah xam nga foofu fas manu fa ak waaye dañu koy bàyyi béréb waaw ndeysaan kon jamono yooyu xawoon naa kii de jamono yooyu si duma la wax li ci ne lépp jamono yi daa fekk mu wex lool to it fekk ndeysaan sunu waa ji woyof lool nag ndeysaan ah moom kon noonu lay woyofee woon ndeysaan ah loolu deesu ko wax ndeysaan deesu ko wax xam nga loolu bugguma ko wax ci rajo ñuy naa li nga wax ci rajo bi nangam ak nangam waaw maanaam may de woyof si zaahir dis si baatin waaw maanaam bu nekkee nit ñi day wàcce boppam yaa neex a waxal ok moo tax toppe wàññiwul dara waaw Sëñ Abdoulaye li mu toppe ah ko fay du met to fay nañu ko yit ndax li mu toog ci xalifa ndeysaan ko toog ah fay nañu la waaw ah waaw yaa ngi koy dégg de maa ngi lay dégg bu baax ndeysaan man nag ah sam laa rek baykat la ndeysaan sama baay nag de doon kilifa ànd ak ay rakam bus naax bu mag boobu de ginnaaw yàlla ak dëkk bi ñuy wax Ngurbaan moo fa sut muy kër nijaayam ah kooku su fa nit bàyyi ko dafa war a maandu dëgg la kay mooy li ma dal maa ngi woon feeg samay mag yépp ñu gore lool baax waaye léeg-léeg ñu jox ma li ma moomul lépp loo xam ne ah dugg si na ci kër gi it sama mag woo ma ne ma ah ñii de def la ñu dox si woon waaye nag jox naa la ndigal ah nga tontu leen rek ah su ma leen tontoore ñooña daal di dem rek
ndeysaan muy moom ba fii mu ne loolu de moo ne fii ci Keur Mangary est-ce que Keur Mangary bi ñu fi ñëwee fekk fi sëriñ bu mag sëriñ ma ko dendooy ak njabootam sëñ ma ko dendooy ak njabootam waa kër si Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waaw waay yaa neex a waxal ah ñooñu lañu dekkal ñoo si soo it ndeysaan moo tax ñu ne ah ñaari fii ñooñu de ah ñooñu fii lañu leen denc sax soo rombee foofu gisoo foofu ñu miir foofu armel yi ma romb fii ci dëkk ah fa lañ leen de waaw waaw ndeysaan saa baay it xabru bii ngay seen moo saa baay ak Abdou Dia ndeysaan teen bee ngay gis moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar ko moom moo ko waaw maa jiit léegi moom saa bàyyi dama ne seetal foofu woon ndax moom kilifa yi fu ñu ne rek bugga ndox am fa moo fi gas lu teen bi waaw maa jiit léegi moom bo ne ko seetal fii mu seet fa yàlla baaxe ma so réew mépp li fi wut mooy bi fi ne sax léeg-léeg mooy teen bi nekk ci biti waaye gas naa beneen fii boo xam ne soo fa demee boo gis ni ñu ko def kon teen bee ci ñi ka gas nga bokk bali mooy bi sëñ Abdoulaye Fall bëggoon ñu defal kiiwal ko ba mu bëggoon fële waaw ci boobu pim ba ak ñaari pim ya yëpp saa bi boobu ak bee ca kellaay bee ca kellaay nag mooy teen boo xam ne bii moo ŋànka woon réew mi mépp soo demee bit yi nii la def dafa dog nag ndox mu bare tax mu dog doomam nag moo ma ko joxoon bi mu dogee ba yàlla dogal ñu jéem ci pexe mu dog ca biir mënuñu ko ma wax ko sëñ bi daal di may ne yónneel oto bi no dinaa yónnee oto ciment ak wéy ma defar ñaari teen yépp bo ñu kifi sëñ Ablaye sëñ Moodu Ablaye moo waxoon loolu waaw jamono jooju sëñ Ablaye Fall mi ngi bi mu wàccee ndeysaan waaw fekk ma sëñ Ablaye Fall Ndar meebatoon ko xam nga ñoom léeg-léeg nga meebat li ba noppi doo ca jota ak wàcc mooy li dal sëñ Moodu ama nga sëñ Moodu kër gi ko jox defar bi dugul sax mu dal di wàcc liggéey dégg nga li ma la wax waaw mooy ban kër ci kër gu mag boobu bu sëñ Moodu Moustapha waaw kër gu mag ñu yeesalaat waaw mooy kër kii bi kër sëñ Touba bi jàkkaarloog jumaa ji waaw xam nga foofu ca biir sax la fekk si sëñ Taala waaw sëñ Taala Ablaye waaw ca biir ba ma fa jaale jiye dafa leen jaale ji woon bi sëñ Ablaye Moodu gaañu waaw wàccee liggéey dëgg la kay ma jaale ji leen kon kii sëñ Taala foofa ca biir jumaay ba laa ko fekk ca kër googa ñu doon yeesal laa ko fekk dëgg la kay foofa laa yokkoo sax waaw xam nga ñoom dañuy ay jigéen kër moom këru jigéen su ca li xasee ba dal day ñaare rek moo waral lii waaye noonu wax dëgg man demo si Moodu bi dama bettoon moo ma yónnee kii gis nga kii du Bado la kii Bada waaw gis nga foofu mu nekkoon Bado nekkoon
si moo dooma fi yónnee woon fi bara nekkoon ni yor yor dañu koo sàcc randal man naan na fi sax dañu koo randal ma def fi baddu nag day saa xarit bara waaw moo tax ma wutal ko foofu ba bugg su ñëwee seet ko moo xam dëgg la kay si moo dooma ko joxoon fii jox ma fee Cheikh Ibra joxati ma boppam fële ndeysaan moo la ko joxal foofu waaw est-ce que ndeysaan xam naa sant nañ la bu baax sant nañ la bu baax a baax waaw ndax xam-xam bi yittewoo woon nañ ko lool comme ñun moom daanaka ay ndaw lañ te fekkewuñ lu bari ci jamono sëñ Abdoulaye Fall Ndar nga leeral ñu ci yu bari fii ci kër Mangary ka ñëw fekk la fi yow mii di suñu baay di suñu maam Ousmane Dione sant nañ la bu baax waa Ndar Fall TV ñoo fi ñëwoon seet la doon la laajte yi bëgg koo yaatal ngir ñi fekkewutoon jamono sëñ Abdoulaye Fall Ndar am ci ay leeral yi nga xam ne yàlla baaxee naa la ko jërëjëf. Kër Mangary nag neex naa dëkk lool. waaw neex naa dunde neex naa dëkk. ndeysaan ndax loo jàpp. réew mi. ñu jàppale la. ndeysaan loo jàpp lu baax ñoom yëpp ñu jàppale la. nee na baax ndeysaan. nee na baax. kon nag ku fi dëkk. ni sa baay doon sante noonu rek lay sante ak samay mag ak samay rak lépp. ak sax ndax dëkkandoo dafa am ak. soo amee dëkkandoo yu baax nag lu mooy sant leen rek nga war a def. waaw. Serigne Abdoulaye yaatu woon na fi lool ndax amul murit amul tijaan dafa mel ni Serigne Abdou Aziz tijaan si rek. ñoom ñu baax ñi. ñoom ñëpp a bokk Bible. dëgg la kay. kon ku le nekkalit soo yeboo def ni ñu def. dëgg la kay. moo lay noppal mooy gan ci yow yi. waaw. Serigne Modou ñoom nag man de manuma leen a fay. Serigne Modou Ablaye. waaw. ndeysaan. Serigne Modou nag moo ci raw. ndeysaan. ndax maa moom ak Serigne Abdoulaye. dafa ànd ak ñun di gis kenn waxu ko. waaw. ba mu bàyyi ko ca daaro ya. fii rek la daal di jëfas. bi mu ñëwee. baat bi wàcce ko da ko boole ñu. dëgg la mu ànd ak samay rak ak man. ak Daouda Mbuub ak Umi Joob ak Cheikh jëkkëru Umi. moo defoon ci buntu bi. nga xam ne ku fi ñëw soo fi fekkul moom nga fi fekk. dëgg la. Umi Joob bi tam di jër baatam ne ca néeg jigéen kër jigéen ñi dafa beraloon jigéen ñi fii kër. nii nit yi def léegi boo Serigne si Serigne Abdoulaye Fall Ndar de doon ber. da doon ber keesu soxna yeeg keesu góor yi. keesu boppam. waaw ak keesu Umi Joob ak bukk néegam jëkkëram. waaw. man mii nag maa ne ci seen diggante. waaw. li baagante. waaw. su sëñ bi buggee yónnee. yónni ma. wax ma ko. am dongo yi fii ne su fekkee taseet la ñu woo kenn mu dem fa mbaa ñaar. am fii taalibe yi noonu la tedde woon mbir mépp noonu la jubbe woon lool. di wéy a wéy ba Kër Mangary am tur. dëgg la kay. waaw waaw. mooy tur bi Kër Mangary ka. waaw waaw. dëgg la kay. waaw. Saaliw Kax ak Mbay Kax. ñoo ko sanc. Mangary ko sinci waa ñooy doomam. waaw waaw. wax bangoo leer na. leer na naañ. waaw. ndeysaan jërëjëf. sant nañ la bu baax. sant nañ la bu baax a baax. waaw jërëjëf. loolu de xanaa man nga koo yóbbu. waaw. ne ko